يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أوزارا bu baax a baax di leen ziar bu baax di leen
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين ñi ngi tàmbalee suñu wax ci ñi bokk fi teew yëpp leen ndokkeel ci weeru tedd wi nekk muy weeru koor Cheikh Ramadan Mubarak ak ci barab bu tedd bi ñu nekk muy almasjidul jaami yu Cheikh al Xadim di nuyu tamit mbokk yi nga xam ne ñooy jiite liggéey bi te ki ne ci bopp bi di suñu sëriñ Cheikh Afia Muxtar Bousso ko nuyu di ko siyaar bu baax a baax di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo topp ci moom yëpp di taxawee liggéey bu tedd bi di ko ay at te mu bokk ci yi nga xam ne suñu borom digg na ci yiw bare bare bari innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin képp koo xam ne day dundal néegum suñu borom ki ko maa def mooy ku gëm yàlla gëm bis penc def yi nga xam ne loolu moo jëf yu baax yépp ñooñu jàpp suñu borom yaakaar na ne des na ñu gindiku lan mooy ñu am ak gindiku lan kon ñi nga xam ne ñoom la suñu borom too fexe ñu taxawee lii ñu leen di ndokkeel bu baax a baax di leen encouragé tamit ci liggéey bi di am mbégte loolu tamit ci bokk gi nga xam ne bokk nañ ko yéen année bi li nga xam ne yéen koy taxawee ci weeru koor bi te mooy di ko dundal ci dëppoo dëkk bi dëppoo tamit ko boroom dëkk bi bëggee woon te mooy nit ñi ni ngeen leen di berdeele ci ay ndogu waxtu dog ndogu na tam ngeen leen di berdeel ci xam-xam yoo xam ne day aju seen wàllu diine yoo xam ne ku nekk ñoom waroon naa jóg jàngi ko ngeen fexe ba benn bu jataay ñu mën caa jàng lu bare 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 loolu yiwu bare law bari tuyaaba la moom ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax li nga xam ne mbokk yi santoon nañ ko nag ci ñu taxawee ko ci liggéey bi mooy benn tomb ñu jëm ci julli ak yan jubluwaay la am julli ku ne xam ne ne farata la waaye bu ñu ko farata la bu nekk farata ba noppi tamit lan moo taxaw ci biir ci ay jubluwaay yoo xam ne kiy def julli bu ko taxawee dana ko jariñoo fii ci àdduna jariñoo ko ci àllaxira kon loolu mooy tomb bi ñu xam rek ne lu am solo ndax julli dafa am wàccuwaay ci lislaam boo xam ne amul jenn jëf ju ñuy jëf ci islaam lu toll ne moom ginnaaw nit ki bu waxee ñaari baati seede yi amul jenn jëf ju muy jëf ju toll ne julli li koy wane mooy biñ koy farataal ñu ngi ko farataale ci barab bi gën a kawe ci barab yi te mooy ko def suñu yonte bi ko suñu borom da ko wax ci asamaan gën a kawe ci asamaan fa la ko farataale yonte bi nekkoon ci situation boo xam ne mënut a am situation bu gën a tedd lool te mooy di jàkkaarloo suñu borom foofu lañ ko farataale amul benn farata boo xam ne noonu ko farataale waaye tamit farataale ko ci guddi gu tedd googu nga xam tamit mooy guddi laylatul Isra wal Mi'raj loolu wane na ne kon amul benn jëf wala bu tolloog moom ci jëfi lislaam yi ginnaaw ñaari baat seede yi des na xamee tamit ne amul lu toll ne moom ci loolu mooy yonti moo ko wax bis dañ ko laaj ne ko ban jëf moo gën ci jëf yi ngeen li ñuy def mu ne julli ci waxtoom mooy li gën ci lépp lu ab jullu def mas naa xamee tamit ne julli wàcc waayam benn jaamu yàlla amu ko ci jaamu yàlla yi ci ne ndénkaan bi nga xam ne moom la yonent bi mujj dénkaane ci yor bi nga xam ne fi la génn àdduna dénkaane boobee lam ko jeexale mooy julli dénkaane julli la ko jeexale ak yërëm ñi nga xam ne ñooy momeel yi bi mu jeexal xutba daa wax ne as-salaa wa ma malakat aymaanukum maa ngi leen dénk julli ak ñi nga xam ne seeni momeel lan ngeen am leen jërmande ci ñoom waaye tamit julli ni muy jàppale jullit bi ak boroomam muy góom gi nga xam ne moo jàppale jullit bi ak boroomam noonu tamit la nekkee ne day dëgëral
relation jullit ak moroomam waaye jullit ak ñi xam sax ay jullit waaye jullit sax ak environnement ba nga xam ci lay nekk ndax suñu borom day wax ci alxuraan ne julli day tere ay ñaawteef yu mag ak yu ndaw inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar kon ki nga xam ne day taxaw julli li muy jur ci moom mooy day dem ba am day am yëg-yëgu defar lu mu gis noonu day am yëg-yëg da ko war a defar waaye tamit day am yëg-yëgu tere ab safaan loolu bokk na ci njëriñam loo xam ne ko xam ku na xam ne nag jaamu yàlla yi dañ koy def ngir di ci topp ndigalu suñu borom waaye tamit dañ koy def ngir joxe ak xam gi nga xam ne am na jaamu ñëpp ay jaam la ko war a jaamu kon jaamu suñu borom ak xam la duñ ko yoreel kon jaamu yàlla dañ ko war a def ngir di ko jox ak xam waaye tamit danoo war di jaamu suñu borom ngir di sant ay xéwalam tamit xéwal yoo xam ne kenn xamuñu toll kenn mënu koo takk kenn mënu koo lim kon loolu rek doyoon na ci nit ñi dafa jaamu yàlla ak suñu borom la sant ko ci xéwalam la waaye tamit topp ndigalam la kon donte amutoon ay njariñ yoo xam ne kiy julli dana ko jariñoo warteef mu waroon def la donte amut ay mbóot yi ne ci suufam yoo xam ne moo tax ñu faratal ko loolu rek doyoon na mu nekk julli bi di ko war a def ndax nag li cosaan ci jaamu yàlla mooy julli bi da koy def ngir feeñal ak njaamoon ci suñu borom jaam bi ab jaam rek la suñu borom mooy borom waaye nag dafa soob suñu borom ci coobareem mu jaamu yàlla yi ñuy def yëpp mu am ay jubluwaay mu am ay mbóor yoo xam ne moo tax mu farataal ko ci ñun donc suñu wareef la ñu war koo def ci ñu war koo defal te def na ci ay jubluwaay yoo xam ne su amee dana tax li tax islaam jóg muy defar dundu julli bi àdduna ak àllaaxira mu am moo tax mboolem jaamu yàlla yi def yëpp bu ci nekk am na ay jubluwaay yoo xam ne buñ koy taxawee dana ko jariñoo ci dundu àdduna bi ak dundu àllaaxira moo tax kon xam jubluwaay yooyu tamit dana gën a soññ kii def jaamu yàlla yi ci mu gën cee farlu waaye gën ci amul bëgg ndax kii def ak jaamu yàlla te xañ na xamul sax jubluwaay bi mën na koo def nii ci forme bi waaye nag su xamee jubluwaay yi loolu dana tax bu koy def mu ànd ak ragal yàlla waaye tamit gën ci ànd ak xel mu dal ngir xam ne jubluwaay yi ak njariñ yi nga xam ne moo ci mën a juddoo moo tax kon li ñu war a waxtaan tey muy jubluwaay yi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw gi farataal julli doon lu am solo la moo tax kon daan tàmbali incha allah te xam le baat comme ni nga ko xamee rek ci ku baaxoo wax ci dara da ngay wax la mu doon ba pare doog a andi buntu yooyu ci topp kon li ñu njëkk a tàmbali rek mooy julli mooy lan ci lay tàmbalee dara bu ñu koy xamle tamit ñaare dañuy tàmbali souvent ci li ñu tuddee pirum araf mi baat bi la tekk waaye tamit bu tekkee loolu bu noppi nan leen ko jëfandikoo ci islam ndax islam dafa wàcc ci alquran nga xam ne baat yi muy jëfandikoo yëpp baati arab la yoo xam ne am na lu doon tekki avant l'islam bi ñëw doon lu tekki dara kon loolu mu doon tekki lan la di ko waaye tamit bi ko islam jëlee ban maanaam la ko jox loolu ba tey lu am solo ñu xam kon baatu salaa ñi bind histoire li ñu ci faral di wax mooy dañuy wax ne mi ngi jóge ci luxal aramiya langue armée ci la jóge armène muy langue boo xam ne bu yàgg la boo xam ne lenn sax ci tawrat ci leen ko bind lenn ci téere tawrat yi ci leen ko bind kon foofu la baat bi jógee muy baatu saat bi ak laam gi ak alif gi baat bi salaa baat loxo armée la ci aramiya la bokk foofu la jógee doon firi nag sëgg lay firi ginnaaw bi leen ko jëfandikoo muy tegtale julli ñi ko njëkk a jëfandikoo muy tegtale julli nag mooy siif yi yahud yi
yahudi yi ñoo njëkk a jëfandikoo baatu as-salaa ñu tegtale julli moo tax jóge na ci moo tax mu jóge ci loxo aramiya dugg ci loxo hébreu bi nga xam ne mooy langue siif yi ak masif nasaraan ginnaaw bi la jóge ko la dugg ci loxo arabiya waaye nag boobu jiit na lislaam dugg na ci loxo arabiya lu yàgg avant lislaam ñu ngi fi dugaloon mooy ahlul kitaab yahudi ak nasaraan yi daan jaxasoo ak arab yi ñoo dugaloon baat bi ci loxo arabiya boobu sax islaam ñëwagul kon baatu salaat xamoon nañ ko ci lislaam avant lislaam waaw ci loxo arabiya avant lislaam muy tekk nag ci loxo ay maanaa yu bari dana tekk jokku waaye dana tegtale ñaan dana tegtale jégglu dana tegtale yërmaande dana tegtale tagg wu rafet yu bari ci maanaa yooyu ñëw na ci alquran suñu borom yi wax ne huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima suñu borom mooy baatu yusalli alaykum foofu na dana tagg leen tagg wu rafet tagg wu rafet lay firi foofu bu dee wa malaikatu mooy malaaka yi dañ leen di ñaanal kon foofu tagg wu rafet ñëw na fi ak ñaan kon yooyu yëpp dana ko firi naka noonu tamit inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi foofu tamit ñaan la yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallimu taslima benn aaya tamit wax xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawaatika sakanun lahum da ngay jël seen alal yi asaka ndax moo leen laabal di leen sellal waaye te nga leen di ñaanal wa salli alayhim kon foofu baatu ñaan la teg dañ fi ñaan foofu tamit kon loolu mooy ci jàll li jëm ci wàllu maanaam ci wàllu luxa waaye nag nan lañ ko jëfandikoo ci charia al islam yi dañ naan julli ak jaamu yàlla la koo xam ne suñu boroom moo ko farataal jullit bi war koo def te defee ko ci tërin bi nga xam ni la ñëwee muy loo xam ne yéene ko lal yu ànd ak i wax ak ay jëf yoo xam ne ñu ngi koy tàmbalee ci takbir allahu akbar di ko jeexale ci asalaamaaleykum ñu di ko def ngir lan ngir jëm cee jege ñu su boroom feeñal ko tamit ne ko ñu ngi lay topp ñu ngi wommatu ci sa ndigal kon loolu mooy julli ci gi muy loo xam ne tamit comme ni ñu ko waxee rek aw tëralinam suñ borom moo ko tërale noonu nga xam ne jullit bi da koy li mu ciy taxawee rek mooy jël ko ni ñu ko tërale waaye amu ca ak nammeel ko ci mën a def amu ca toppandiku amu ca benn man lu jël ko dan li ñuy wax taw xiif la mooy loo xam ne amut soppandi amut tasarruf amul leneen kon yonent bi moo tax yonent bi alayhi salaam di wax ne sallu kama ra'aytumuni usalli da ngeen julli comme ni ngeen ma gisee may jullee maanaam kon mooy julli bi amut ak soppandiku bu mu mën a def ci ni ñu tëralee julli ni ñu ko tëralee noonu la ko mën a def kon loolu mooy julli bu dee nag bu ne jubluwaay yi baatu maqaasid jamoo la ci maqsad nag danay wax ne masdar mimi la boo xam ne moo bu ñu waxoon xasd ñooy bokk maanaam muy kon maqsad da nga naan xasada yaqsidu xasdan maqsad wala maqsadan muy jublu lan muy tegtale ak jublu wala dikkee dara ñëw ci dara ñëw ci barab wala ñëw ci dara wala jublu dara wala yoon wu jub dafa des na ko doon fi xasd ndax ñëw na ci alquran wa ala llaahi qasdu sabil yoon wu jub suñu borom moom la war ala llaahi qasdu sabil kon foofu yoon wu jub lay teg foofu kon baatu xasdu jubluwaay lay firi wala ñëwal dara wala mu firi yoon aw yoon wax na wu jub la lan lay teg nag bi ñu ko jëfandikoo ci charia al islamiya mooy ne mooy maanaa wala mbóot wala jubluwaay yi nga xam ne mooy nekk ci lépp loo xam ne suñu borom yoonal la suñu borom day wax ne suñu borom teguñu dara ngir sonal ñu donte sañ sañoo teg sax na ko sonal ñu ndax ay jaamam lan war koo jaam waaye lépp lu mu def rek suñu njëriñu àdduna la ak njëriñu àllaaxira kon jubluwaay yi nga xam ne lépp lu sharia teg rek moom mu ngi ci suufam loolu lay jublu mooy maqaasid su ko
kon moom bu ne maqaasidu salaat kon mooy jubluwaay yi nga xam ne moo tax ñu farataal julli nga xam ne julli bi buy taxawee julli gi ni ñu ko amee ni ñu ko waxee dana jubluwaay dana am su amee nag jubluwaay yooyu julli amal dana amal lenn ci jubluwaayu lislaam ndax day mel ne islaam li ko léppam dafa ñëw ngir lan ngir njariñu nit ki àdduna ak alaxira li wax saxaatu dunya wal axira loolu nag lañ jël texeeg àdduna ak alaxira moom la islaam jël tas ko ci farata yi farata bu nekk rek am lu muy amal ci ay njariñ yoo xam ne yooyu yëpp su dajee jàmm yàlla bu nekk lam war a amal ci ay jubluwaay su ko amalee li taxoon islaam jóg ci ay njariñ àdduna ak alaxira daal di am kon julli kon day amal lenn ci jubluwaay yi ak njariñ yi nga xam ne moo tax islaam jóg te mooy njariñul àdduna ak njariñul alaxira kon jubluwaay yooyu loolu bu ñuy wax kon maqaasidu salaa mooy yi nëbbu ci ron julli ci ay jubluwaay ak i njariñ yoo xam ne bu ñu taxawee julli ñu ko war a taxawee dana am ci dundub jullit bi ak dundub société bi muy dund te loolu su amee dana amal lenn ci jubluwaayu lislaam yi nga xam ne mboolem santaane yi ñooy maas di ko amal muy loo xam ne nag xam gi lu am solo la ndax dana tax ñu xam ne muy julli muy ak yeneen jaamu yàlla yëpp ay moyen la yoo xam ne ñu koy jëfandikoo ngir am jubluwaay yooyu yëpp xeeti jaamu yàlla yëpp da ci julli ñuy def la ngir am jubluwaay yooyu am ahdaaf yooyu nga xam ne moo tax islaam jóg xam gi nag mooy tax buñ koy taxawee ñu koy bàyyi xel ba tax li ñuy def bañ a nekk ay forme nii rek te du am lu ko rox bu na ci biiram boo xam ne moo taxoon jaamu yàlla gi jóg kon kuy def dara te xam ko ku ne xam na ne na mu koy defee du bokk ngay def dara te xamul la mu doon kon xam maqaasid yooyu doon lu am solo su ko defee loolu moo tax xam loolu am loolu moo tax tamit dana tax tamit ñu mën a jàngat bu baax a baax jamono ji nii taxawee jaamu yàlla yi ba pare te taxut ba léegi li taxoon islaam jóg war koo amal ci dundu nit ñi ci àdduna ak alaxira ba léegi li ci bari gisaguñ ko dana tax ñu mën a taxawaat ab jàngat seetlu ci ni ñuy taxawee ñun jaamu yàlla yooyu ndax ni ñu ci sàmmonteeg jubluwaay yooyu wala sàmmlewntu kon loolu ba tey lu am moo tax bàyyi xel kon loolu mooy loolu ñu woon wax ci maqaasid kon loolu mooy maqaasidu salaam muy jubluwaay yi nga xam ne moo tax ñu farataal julli donte sax mënoon ab bu amutoon tamit julli moom wartee bu ñu war koo def di ko feeñal suñu jaam waaye di ko feeñal sant xéwal waaye di ko feeñal tamit topp ndigal suñu borom waaye tamit jubluwaay yooyu mat a xam lañ ngir ñu xam ne suñu borom farataal yooyu ngir sonal ñu waaye ngir ay njariñ ñu àdduna yoo xam ñoo koy jariñoo tey ak ëllëg li ci toppaat mooy julli dana am solo lool ñu xam ban wàccuwaay la am ci biir xeeti jaamu yàlla yi des xam loolu day doon lu am solo ndax dafa doon lu central moom julli yoo xam ne mi ngi bokk ci li ñuy tuddee juróomi ponk yi ndax day wax ginnaaw ñaari seede yi ashhadu an laa ilaaha illallaah wa rasulullah julli la ak asaka ak woor ak aj loolu la ñuy tuddee arkaanul islaam nga xam ne ñaari baat seede yi moo ne ci kanam shahadataan ndax moom mooy baasu diine ndax mooy pas-pas mooy gëm yàlla te jënn jëf bala ko suñu borooma sant kenn daa fekk mu gëm ba pare comme moom mooy baas moo jiitu di wane rek kon pas-pas solo su mu am nga xam ne moom mooy am ba noppi mooy baas bi am ba noppi jëf ju mën a maanaam doog mën a am moo tax fu ngeen fekk ci alxuraan rek fu ne allazina amanu rek bu la ñoo wax amilu salaat dañuy wax allazina amanu ba noppi gëm yàlla day am ba noppi rek baas bi ñëw bu noppi la ci tegu doo ci mën a tegu muy jëf yu baax yi waaye nag bu ñëwee bu noppi la cay teguwaat ci ay jëf yu baax julli moo ci jiitu pas-pas bu jàllee bu ñaari baat seede yi la cay toppaat ci ay jëf yu baax mooy julli yonent bi laaj nañ ko ponk lislaam day wax ne sax Seydina Jibril moo ko laaj loolu ci xadiis Jibril boobu ñu wax moo ko laaj ponk islaam ba mu koy xamal dana ko islaam ñu ngi ko tabax juróomi ponk
nga wax ne suñu borom rek mooy buur kenn du buur ku dul moom moom la war a jaamu waruñu jaam ku dul moom Muhammad mi tamit ndawam la boo ko yónni jaam ñëpp la ci topp mooy taxawal julli la ci topp mooy joxe azaka aj Makka ak weer war koor loolu mooy juróomi ponk yi léegi li liy seetlu ci xadis boobu mooy ne gis na ne julli kon moo nekk ci ñaareelu wàccuwaayu ginnaaw pas-pas bi ginnaaw ñaari baati seede yi moo nekk ci moo nekk ci tomb ñaareel bi wàccuwaayu ñaareel bi ci lan ci solo si ak daraja ji dara warul ngir li muy jeexeekal ci dundu nit ki moo bari waaye li muy jeexeekal ci société bi nga xam ne fi nga koy defee tamit moo bari moo tax mun loolu ñaareel bi tamit xëy na moo nekk ci wàccaayu ñaareel bi waaye nag dañuy jàpp ne mooy ponk bi njëkk ci ponk jëf yi bu ndee xool jëf yi nga xam ponk yi nga xam ne jëf la julli mooy ponk bi njëkk ndax li ko jiitu muy ñaar baati seede yi aqida la pas-pas la jëfi xol la waaye li nga xam ne jëfi jaamu yàlla ay cër di ko def julli mooy ponk bi ci njëkk waaye tamit bu xoolee tamit ci jaamu yàlla xeeti jaamu yàlla yi njëkk yi ñuy ci farata yi njëkk farataal ci xeeti jaamu yàlla yëpp mooy julli kon moo jiitu mbooleem jaamu yàlla yëpp yéen farataal moom la njëkk farataal ci ak jaamu yàlla ndax ñu ngi ko farataal ci atum fukkeel ba ak benn ginnaaw lislaam ginnaaw feeñ woote lislaam bi ci Makka ci bu ñu ko waxee rek ci guddi gi ñaan ko comme ñu ko xamee noonu nga xam ne yonent bi amaan na at ak genn wàll ci Makka doo ko gàddaay dem Madina te xeeti jaamu yàlla yëpp ñu ngi leen farataale Madina ñi koor ak aj Makka ak asaka yëpp ñu ngi leen farataale Madina moom rek leen farataal Makka kon moom moo jiitu jaamu yàlla yëpp ci lan ci moom leen njëkk farataal waaye moo jiitu xeeti jaamu yàlla yëpp ci ne mooy jaamu yàlla jëf gi jiitu ci bu dee li ñuy jëf bu dee tamit xeeti jaamu yàlla yëpp nag moom mooy nekk wàcce waayu ñaareel ginnaaw ñaari baat seede yi loolu lépp kon day wane soloom soo xam ne am na ko moo tax yëpp bàll solo di wax ne julli kon moo tax bu ñu waxee ne mooy kanalu diine lu wér la diine bu doon julli mooy kenn ku téye nga xam ne ku ko taxawal ñu ne diine taxaw na ku ko taxawal ñu ne diine màbb na loolu mën ko tegtaloo ci aay yu bare bari ak ahadis yu bari su borom ci benn aay bi wax ne innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salaa man day maay sa borom amul benn buur bul man kon nag nanga ma jaam wa aqimi salaa da nga taxawal julli foofu bu mu xoolee ci kii bi ci waxiin bi ci arab da wax fa'budni aqim ñaari jumlay bi lépp lu nekk yoo xam ne bu dee ci lu ñuy wax balaaxa jumla inshaa'iya la ba noppi tamit mu am lu ñu tuddee wasl loolu nag bu ñu waxee mooy la àttat bee am rek bi da koy am kon day mel ne bu ne suñu borom ne jaamu leen ma bu ne wàqim day mel ne kon jaamu leen ma lépp da koo tënk rek ci aqimi salaat taxawal julli day mel yuuru jaamu yàlla gépp da koo jël yemale ko ci aqimi salaat ndax waxin wi ci balaaxa bi wala balaaxa bi ñuy tax loolu lay wax boo jëlee jumla inshaa'iya nga àttu ko ci jumla inshaa'iya mu nekk waslu la bee am ci xiima da koy am laa ilaaha illa anta fa'budni wa aqimi salaat kon jaamu ma mu ne jaamu borom wa aqimi salaat kon day mel ne kon li mu jublu ci jaamu mooy taxawal julli del taxawal julli te booy taxawal julli ngir lan ngir di ma fàttaliku loi bi ñëw na kon lan moo tax ñu taxawal julli ngir di fàttaliku suñu borom kon day mel ne bu ñu doon seet critère bi nga xam ne mooy wane ak jaamu yàlla julli lañuy jël julli mooy critère bi koy wane dëgg moo tax suñu borom wax aqimu salaa inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquuta dee leen taxawal julli ndax dafa nekk farata joo xam ne dañ ko wutal waxtu wutal ko belokaan waxaa tamit aqimi salaata tarafay nahaar wa zulafan min al-layl
dee leen taxaw julli ci njëlbeenu bis bi ak ci mujj bis bi nga xam ne jamono ju nekk loolu mooy taxawee ko ànd ci pëseef waaye tamit ci melokaan li nga xam ne noonu la ko farataal loolu tamit dana wan bokk na ci li wan tamit wàccuwaayam mooy ne yonent bi wax na ne julli mooy bopp li mooy bopp bi mooy keno bi mooy dana wax islaam maanaam keno mooy julli bu dee ñoo baxtan la nag mooy jihaad rasul am islam wa amaluhu salaa wa tarwatu sinaan bil jihaad fi sabilillah beneen yoon tamit mi ngi wax benn xaalis tamit ne sama xol bu sedd mënu ma ko amee ci lu dul julli maanaam sama féexu xol ak xol bu sedd suñu borom da koo def ci julli ju'ilat qurratu ayni fi salaa kon loolu lépp bu ko dajalee wane na kon wàccuwaay bi nga xam ne julli am na ko ci sariya islam ñu dolli ca rek bu ñu ci dollee nag xuppaate yi nga xam ne am na ci xuppaate yi nga xam ne suñu borom am na ci ki ko bañ a taxawee sàggane ko loolu gisuñu benn jaamu yàlla boo xam ne xuppee nañ ci comme ni mu xuppee ci ku bàyyi julli benn xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne diggante jaam bi daal aku kéefar dara jaarut lu bàyyi julli ku bàyyi julli maanaam daanaka dugg ci kéefar bayna al abdi wa bayna al kufri tarku salaam noonu tamit ñëw na ci alxuraan tamit aay yu bari yoo xam ne day wane tamit wàccuwaayam ngir moytu ko ak xuppaate bu ñu xuppaate ci ku bàyyi julli maa salakakum fi saqar xaalu lam naku minal musalliin ña tàbbi sawara ëllëg buñ leen laajee lan moo tax ngeen tàbbi sawara lu ñuy wax dara tax ñu tàbbi sawara nu daroo bokkutoon ci ñu doon julli gis nañ tamit ne ci atte yi ci xam ne moom la ci sariya islam ne teg xam nañ ko ki ko def teew bàyyi ngir doyogal ko war ngir tàyyal moom it bu dul yéefa tamit fay mujj mooy ray ko lay mujjee ko ko bàyyi nag ngir weddi ko na du farata kooku moom da ko jàpp yéefa dañ koy rey loolu war na ko wàccuwaay kon loolu rek buñ ci sukkandikoo mën nañ xam bu baax a baax wàccuwaay yi nga xam ne julli am na ko ci sariya islam bokk na ci li nga xam ne wàccuwaayam tamit mooy moom lañ gis ci ak jaamu yàlla koo xam ne du wàcc julli bi benn yoon du ko wàcc benn yoon situation bu mën a nekk moo xam daana ci wéradi wala ci wér ci tukki la nekk wala tukkiwul ci jamonoy jafe la nekk wala jamonoy yomb moo xam ci xeex la nekk wala néew ci xeex lu ci mën a am situation bu mën a nekk du tax julli wàcc ko benn yoon ku mën a jàpp mu jàpp julli su ko mën na tiim koo xam ne daan na ci tukki am coono ba ñu wàññil ko mu wàññi yenn julli yi ñu war a julli ñeent rakk am julli ko ñaar rakk ku wéradi muy junj su ma nee toog su ma nee taxaw mu taxaw wéeru su mu taxaw mu toog su mu toog mu tëdd loolu yëpp kon loolu wane ne kon amul benn instant boo xam ne dañuy bàyyi day jéggal julli bi mu ñàkk julli benn saxaab yoo xam ne damaa amoon ay taab ma laaj Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nan laa war a def mu ne ma soo mënee taxaw nga taxaw soo ko mënul nga toog soo mënta toog nag nga tëdd kon loolu mooy waree nag ne kon amul benn yoon boo xam ne kon jàmm yàlla ko mel noonu nga xam ne noonu lay toppee nit ki duñ ko baal benn jamono loolu ak ki ko ñàkk a taxawee tamit xuppaate yi nga xam dégg nañ ko ci loolu war na loolu rek war na wàcc waaye boo xam ne am na ko ci sharia islam léegi nag kon buñ jeexale ci loolu julli googu nga xam ne xam na léegi wàccuwaay woowu ma am ci sariya islam bi lan moo tax suñu borom faratal ko ci ñun ñu xam ko ngir mu yokk ñu cawarte waaye tamit ñu xam ko ngir ñu gën ko mën di sellal di ko jox ak xam waaye ñu xam ko ngir di sàmmonteeg loolu ko tax a jóg muy am ci ñun di am ci société bi ñuy dund loolu mooy tax ñu war a xam maqasid yi
moo tax kon danañ njëkk a tàmbali ci benn jubluwaay boo xam ne feeñ na bu baax a baax ci alquran ak sunna di wane ne bokk na ci li tax suñu borom farataal julli te mooy pas-pas wala pas-pas dëgër pas-pas jullit bi xam na ne pas-pas mooy ki mu gëm suñu borom ci ni ñu ko jàngalee ni ko alquran jàngalee sunna jàngalee ko noonu gëm malaaykaam yi gëm téeréem yi gëm yonentam yi gëm bis mujj bi gëm ab dogal nu mu ñëwee te wax noonu léegi tamit leen loolu mooy base bi nga xam ne ci la jàmm yàlla yépp yi taxaw moom mooy am ba noppi nekk beneen jàmm yàlla doo ko mën a am nga xam ne kon day mel ne kon moom ci boppam moom pas-pas boobu moo laaj jàmm yàlla yi ki wax loolu ba noppi tamit ñu ne ko comme wax nga lii nag defal lii defal lii defal lii waaye tant que wax ko kenn laaju ko jaamu yàlla yi moo tax ñu tudd jaamu yàlla yi ñoom day mel ne pas-pas boobu moo ko laaj ku wax loolu day war ci yow nga def jaamu yàlla yooyu ñu wax loolu moo tax suñu borom wax ne maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun dara tax ma bind nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma kon day mel ne kon jullit bi dundam bépp da ko war a cuub ci ak jàmm yàlla ndax loolu wax dara warul da xasru la jul dara warul yaa mukrima dayfi jaaran kaana zara yaa maayan aqade min qablu awzara